maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi delloo ziar Ndox TV. tabarakallahu cosaanal kaamil bi laa bëggoon xam fan la départ. waaw cosaanal kaamil bi daal fa tabarakallahu xanaa rek ci mag ña ndax xëy na fësal day am waaye ci dundu Cheikh Al Hadj Malick bokkoon na ca saa yu ñu xëyee suba wasifa ba def li ñuy def ba pare dana wax ñu teg kaamil bi ndax dafa bokk ci chartu tariqa bi fa tabarakallahu recommandation boobu nag muy dem jaar ci loxo Seydi Aboubacar si Mouhamed Seydi Aboubacar radiyallahu anhu moom mi nga xam ne moo jëkk a doon na baayam wuutu ko ci biir ak ci biti ci zahir ak ci baatin sos lii di ko wax njaboot gi ñu koy def mu jóge fi fa tabarakallahu Cheikh Al Hadj Abdou Aziz ñu ko daan defal ci jàkk ji fii ba tey jii bàyyiwuñ ko muy zawiya Cheikh Al Hadj Malick bii niñ koy defee fii noonu lañ koy defee foofu ndax recommandation mag niya te Cheikhouna Tidiane dafa wax ne tariqa bi saa yoo xëyee def say lawraat ba pare war nga jàng lu bon bon ñaari xisib ci alquran al karim ndax tariqa bi lépp alquran la fa tabarakallahu Serigne Babacar jóge fi loolu sax sori na waaye kiñ ci gën a ràññee nii ma koy defee fii noonu laa ko doon defeere Cheikh Mouhamadou Mansour borom daara ji su ma xëyaan suba wasifa ba pare boobu maa ngi dëkk fii ci sama kër goro su ma paree dem foofu ànd ak mbooloo mu ñu jàng mu ngi ca biir ba benn bés mu dégg ma jàng xatma bi ba pare ma dem ba sama kër tëdd mu woo Njaase ne ko ki doon jàng xatmi kan mu ne ko Lamtoor mu ne sama rak dem leen woo ko billahi alazim ma agsi mu ne ma kontaan naa si wax nañ ma sa taxawaay wax nañ ma nangam ma ne ko sëriñ bi man daal waxuma la nga kontaan waaye nag ñu ñaanal yàlla xam ne ñun ay taalibe la ñu bëgg a doon seen i kanam fa tabarakallahu mu kontaan ca lool bi mu fi jógee tamit Serigne Abdoul Aziz Amin an wax mbokk mi di caam nga xam ne ak ñi ñu ko seqal ñëpp am ci taxawaay boo xam ne fa tabarakallahu fësal nag ndax ñoom seen temps amul woon yenn yi comme lu mel nii tey waaye moom buñ ko publier adduna yëpp a koy gis kaamil bi chaque lundi am na ñoo xam ne dañ koy teewlu yàkkamti wuñ lu dul ba mu waxee parce que man damay tukki waaye ko wax ñu ne ma sëriñ bi fasaale ñu sëriñ bi nangam fa tabarakallahu taxawaay boobu nag sëriñ Abdou bàyyi ko fi waaye ñoom ñi yàquñ ci dara ndax di nga nekk ak sa kilifa mu def loolu dara nga koy def mu toxu rek nga ne daal dara te fekk ñoom seen gannaaw la ñu gën a mën a wuutu seen kanam ndax innal ibada lillahi iza arada Allah suñu borom day wax ne am na ci sama gaay ñi man yàlla am nañ ndey am nañ baay waaye maa leen tànnal sama bopp lu ñu namm ma ànd ceeg ñoom sëriñ Abdou nag yàlla boole ko ci ñooñu waaye kenn xamu ko sëriñ Abdou biteem rek la ñu mën a wax waaye la ca biiram ay booy juram ay maamam ñëpp seede ko ànd ko moom ci taxawaayam moom sëriñ Abdou jàppewul woon ne sëñ Babacar si mooy sama wayjur waaye dafa jàppoon boppam ne fii li fiy jëriñ du njureel am taxawaay. xanaa loolu day dellu ci li Seydi Hadj Malick waxoon ni sama kër santul si yàlla la sant. ok jërëjëf kon mooy li Cheikh Al Hadj Malick rek ca jamonoy tubaab yi bañ koy laaj ne ko noo bëgg a santale sa kër mu ne si yéen am na xaw ma mu ne si seen am na sant bu ne gis dégg naa ko waaye fii du sant si ñu ne ko nu muy sant mu ne yàlla këru yàlla nag ku yàlla jaboote yaa ngi ci biir ndax ñoom seen responsabilité dootul njaboot dégg naa Serigne Abdou mës na ma nettali ne baayam dafa toog ba saag mu ne maa ngi leen di seedeel ne Mansour yéen ñii juratuma leen rek yéen rek dootu leen sama njaboot njabootu yàlla sama loxo la ko yàlla teg. moom Serigne Abdoul Aziz moom sëñ ab moo ma ko nettali ne Serigne Babacar si moo leen ko wax ak Serigne Mansour. ne leen yéen ñii rek juruma leen rek yéen nekk na ngeen xam loolu moo ma ko wax. yow nag wuutu ci ay baayam laay wax muy Cheikh Al Hadj Abdou Aziz fa tabarak ma xam lu bari digganteem ak turandoom ci cofeel comprendre sax dañuy defee ne liñ ko tuddee tax waaye waxul ak njureel waaye ma ngay wax ci jëfinam xam nga nit di nga ko jur te doo wax ci moom Cheikh Al Hadj Malick ba muy wax ci Cheikh Al Hadj naan ko yaudati fi shiddati in lam takun anta faman yunqizuni min arrada ya sahibal fihli al hasan tuuba liman baata bikum musharridan ani waten ba mu koy wax du njureelu Cheikh Al Hadj Abdou Aziz waaye jëfam jëf da lay wax jëf da lay wax te boobu góor gi mënagul dox Cheikh Al Hadj Abdou Aziz mënagul dox sëñ Babacar si nee na lii maa ko bind bi ko sama baay di wax sama rakk ji di Abdoul Aziz. Seydi Aboubacar si daan na toog ba si yàgg mu ne maa ngi leen di seedeel ne Abdoul Aziz sama rakk ji bokkul ci ñun daf fi juux. sëñ Babacar si moo ko daan seede ci rakkam yooyu fa tabaarakallahu waaye moom it mu ëlbatiku nag
sëriñ Mansour ak fi sëriñ Cheikh ku ci nekk ay soppeengam waaye nag xam naa ne turandoom waxuma liñ ko tuddee de waaye wóor na ma ne cofeelam ci turandoo fa tabaarakallaahu da ko daan wax da ko daan ndax léeg-léeg mu toog bëgg ko bëggal rek woo ma ñëw mu ne dama nga ne sëñ Abdou na ma wutal fromage na ma wutal nangam pour bëgg rek gisee ak moom. te mu wóor ko ni bu ko sant ay doomam ñu def ko. déet njabootam la ko sant. waaye dafa am loo xam ne dootul njaboot mooy li ma la wax rek. plaisir la ci moom mu ñëw ci sëriñ Abdou mu def ci nag loo xam ne da ngay yëg ne sama bu ñëwee ne sama baay daal moo baax bëgg ma defar rek moo tax mu may jëndaloo ay France waaye saama ngi nii te ñàkkul lu mu jëndee fromage fa tabaarakallaahu waaye sëriñ Abdou beneen mbir la man mën naa ne yàgguñu waaye mën naa wax ci moom loo xam ne daf ko jëflante ak ñun kaamil bii ñu ànd kook mbokk yu baax yi comme ni ma ko waxee léegi di dundal kër gi waaye ñëpp a ngi ci nag man dama jàpp ne ñun ñi fi ne ñoo wuutu ñi ñëwul. kenn ku nekk ak fa ngay jàpp. waaw am na ñeneen ñu ngi ca leneen loo xam ne ñun waroon nañ ca teew. dëgg la ñu wuutu ñu fa kon nag nañ jàpp ne rek ñun ñi fi ne ñoo wuutu ñi fi ñëwul. kër gi mission la ku nekk ak branche ba ngay jàpp. ñëpp mënuñu bokk benn jotaay xoolal tey boo demoon ci kër yi doo fa fekk kenn koo ci wax ni kii. yaa ngi di wàcc kaamil gaa yi ñu fee di bale di bale gis nga. ñee ngay ziyaara ñee ngay taal cuuraay ñeneen ku ci nekk. ak li ngay def lii nag cëru njaboot gi la fii. mais est-ce que yéen a ngi ciy formé ay xale yoo xamante ni bu leen yàlla defal ngeen am téeméer ak ñaar fukk ba gisatuñ leen ñu continuer ko. ah kañ tey buñ ñëwul woon altine ñun ñii caam bii jiitewu ko wallahi alazim xale yi daara ji tàggat nañ leen ci ba léegi sawar nañ ci. ànd ko seen sëriñ muy Cheikh Seck di kenn ci kër gi di kenn ci daara di ko ñaanal yàlla moom tamit buñ fi nekkatul ñun ñii wóor na ma ne xale yi bu altine danañ ne kat kaamil ba ndax dafa am loo xam ne da ngay teg benn paa mu fekk si la. yitte mooy maye lii ku amul yitte mënoo ko yitte rek ko koy def waaye toog naan sëriñ Abdou newu fi nangam nañ kiiwal kër gi du neen mukk mënul neen parce que kër gi dañ ko sanc ci alxuraan dañ ko sanc ci tàggat nit ñi ci lu baax dañ ko sëñ Babacar daf fi nekkoon wuutu ñëpp képp kuy nitu diine sëñ Babacar moo la supérieur wuutu la nag taxaw fi mu taxaw gérer adduna bi yëpp te kenn xamu ko moom sëñ Babacar Sy di wax ak suñu borom di ko déy muy wax ak jaamu yàlla yi loolu la fi nekk fa tabaarakallahu dund ko ba tey ñu naan xale yi juddu ci gannaaw mbay xamuñu mbay lañu gëm lu ko waral jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ba mu koy jox alquran dafa ne ko yaa ayyuha rusul balligh ma unzila ilayka waaye wa in lam tafxal ndox du doy waar ak noonu xoolal yonent bi ak dayoom xoolal yonent bi li ko yàlla defal yëpp yàlla ne ko alxuraan kenn doyu ma ci yaa ko tax waaye bul def ni lam tooro di def toog wax ñëpp ne eskay wala léeg-léeg nga dégg man ni ma koy waxee conférence bi fu ne génn am ñu ma dot sëriñ bi démb rek maa ngi koy nettali ci conférence bi ma doon def si ses génn am ñu ma dot sëriñ bi toj nga fi ma ne ba toj xewee ci la lépp màbb mag ñi daawuñu toj dañ daan tabax illa man atallaha bi qalbin salim da nga daan nekk ca mbedd ma yàqoo fa ñëw dajeeg mag ñi ci jàkk ji ñu defar la waaye ku yàqu ci jàkk fan lañ lay defare te jamono bi nag yàqu ci jàkk moo ëpp fuuf ndax lan yor sa làmmiñ lu la neex wax ku la neex saaga ku la neex ne warul mérité wul lii sëñ Babacar nag ci jamonoom dafa toog lii may nettali nag du lu ma fekke waaye Baye Abdoul Aziz Dabakh mi ma daan fanaanool dund ak moom ñaar fukki at ak nangam lu ko ëpp di fanaanoo ko moo ñu ne nettali ci sëñ Babacar man xaw ma sëñ Babacar waaye à travers rakkam jooju nga xam ne daf ko soppoon bëgg ko fa tabarakallahu Cheikh Al Hadj nee na ñemewu ma woon sol mbubb ñu gome ko ma taxaw ci kanamu sëriñ Babacar ñu ne ko loo ci nam ma mu ne bugguma sax muy xot-xoti mu koy gêné ndax teggin xoolal teggin yooyu jàppewul woon sëñ Babacar muy magam waaye sëriñ la ko def way jur la ko def moo tax mu ne li ma am ci sëriñ Babacar yéen ñëpp sopp sëriñ ba boo leen ko peese woon ma daanal leen xalifa waaw xalifatu cheikh yi wal muxtaar yi ku ko way way wuréy ku ko way Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ku mu ko wax magam sëriñ Babacar Sy xam nga ñaata at la ko waxoon fukki at ak ñaar la way sëriñ Babacar Sy bi muy am 12 ans kon kooku ku ko gën a sopp sëriñ Babacar Sy turandoom it fa tabarakallahu mën naa wax ci moom
loo xam ne fa tabarakallahu ci dundam moom Serigne Abdou nee naa la yàgguma ak moom waaye yàgg nañu ndax jëflante na ak man ñetti fan ci waxin ndax bari na fu mu daan yeble daf may woo paate ne ko neel Lam Tooro nangam tund saafeen bii la ma fa tabax ci ay jàkk mënuma la ko wax tey soo fa demoon laaj jàkk jëpp maa fay dem conférence dajale ay millions ñu toj jàkk tabax ko ci ndigalal Serigne Abdou te su may dem daf may yëpp xam nga maanaam yónni nit wala nga dégg nit ma ngay def lu baax nga ñëw nga koy encourager jël xaalis di ko jox Serigne Abdou rek la dafa dégg ne maa ngi ci àll bi di yëngatu musuma ko wax parce que moom bëggul woon ku ñëw naan ko dama am projet résultat la soxla ma nekk foofu nag di def résultat ba benn bés mu woo ma ne ma da nga defe ne yëguma li ngay def yëpp kañ la jumaa ja ma ne ko bés sàngam mu ne ma ñëw nañ fi wax nañ ma ko yëkkati 1 million ne ma maa ko duf jàkka ji pare na ba ñu war ko inaugurer ma tudde ko jumaay Al Amin booy dem Popenguine ci kaw tali bi jàkka jooju ngay seen dama ko raser ba mu jeex ma tabax ko cité Aynou Mady Kër Massar dañu dem ba freiné ma dem fa mariage jàkka joo xam ne fa tabarakallah kenn mënul wax ni mu day ci tuuti ma dem fa mariage ne leen bala may xutba sëy bi ngeen dajale xaalis jox ma ñu defe ne damay laaj addiya ma dajale fa lu mat 500000 ne ana imam ma ne ko seen jàkk ji da ngeen koy toj naa fi ñëw defal leen conférence jumaa ja moo ëpp fii yëpp pare na lal nañ moquette ya su ma ko toppee sax te lépp ñaanu Serigne Abdou Al Amin fa tabarakallahu beneen bi ci des ci seede ci bëgg lu baaxam yebal nañu Mauritanie man ak Sidi Ahmed si Dabbaax ak doomam Sidi Ahmed ak Sidi Ahmed bu Serigne Moustapha si Jamil ñun njaboot gi xam nga kuñ doon jaale ji président kuy jaale ji président di nga joxe jaxal déedéet Serigne Abdou moo ko def 5 millions billahi wallahi président Mauritanie doomam bi mu gaañoo ñun la yebal ba ñuy dem mu yeb ñu xam nga lu mu ñu yebe bu leen fa dal boo leen demee nag bu ñu leen jëlee en charge nangu leen ndax état la waaye bu ñu leen jëloo en charge préparé naa leen am na ñu leen di teeru am na ñu leen toppatoo ñu dem fa mu ñu dalal toog fa ba guddi rek waa présidence ñëw jël si ñu ne ñu kat ci ndigalal président ngeen ne yóbbu ñu hôtel bi ñuy dem mu yëkkati 5 millions teg suñu loxo ne kuy dem jaale ji da ngay yóbbaale jaxal président ba dafa tiit keroog ak Pam Maxtaar ñu def discours ba mu kontaan mu ne ñu boo leen paree fu ñu leen dalal lu mu ligsi bu leen fa fanaanaat da ngeen ñibbi si waat Allah am na ñeneen ñu fa ñëw di xaar mooy noble waaye sëñ Abdou bu leen fa fanaan suñ leen recevoir ba pare rek préparer leen seen bagage ba ñuy dem mu ñuy recevoir lañ dugal suñu oto yëpp gars yi defe ne dañuy dellu sat pare ñun ñëpp ñibbi si waat Sénégal daaka ba mu lakkee man la yebal man mbayloo Sidi Ahmed 3 millions Touba dem naa fa sorti yu ma Serigne Abdou ci ay dëj mënuma ko wax waaye bu ci nekk 3 millions 5 millions 2 millions mu Serigne Abdou Aziz Al Amin yàlla ko yàlla fayal yàlla nañ ko yàlla fayal lan mooy sa dernier mot sama dernier mot daal mooy ñu ngi am mbégte bu baax di ñaanal xalifa bi liggéey yu mu sumb yàlla mottali ko ànd ko rakkam Haj Malick Sy ak njaboot gi yëpp yàlla tàppe xol yi ñun ñëpp ñu ànd nekk benn ku xool jamono bii nga xool nit ñi seen yitte yëpp mooy kër Cheikh Al Hadji Malick ñi nga xamul sax ñu ngay woote seen i juma ngir dugal seen dërëm ci jàkka ji. sama benn waay bu neexu Waly Faye xam nga ko sa xarit nee na dafa bëgg imam woote waat laaj 10 000 francs ma ne kooku moom bu ko neexoon sax kooku moom li ma mën a wax ci moom daal kenn la Waly Moussa Serigne Moustapha Sy waaye ci kër Cheikh Al Hadji Malick kenn la yow xam nga man xam naa. baax a baax barki dem laa jóge Caajaay bu ngoog tey jii sax dinañ gis dafa am takk gu may war a defi danaa fa jaar waaye kenn la di ko ñaanal yàlla nag ndax koo xam ne kii jagsaaw bii paase jagsaaw kër ga dafa tàkkoon ñu bari xamuñu ko xam kër Cheikh Al Hadji Malick ñu doy waar lañ duñu wax seen bopp fen yàllaay ñëw rek defar li awduxu subul xata nusalliya maa al iqwaani jaamiahum ya rabbi jaamiana hada ala ajali fi argadi al aychi wal ayam saafiratu Cheikh Al Hadji Abdou nee na léppay sotti xasida bi maa ko bind Cheikh Al Hadji Abdou ko wax jumaa yeeg lépp dana sotti xaw ma fekke xaw ma bañ a fekke waaye lépp luñ fi ni sax dana fekk jagsaaw lakk na kenn xamu ko mës nga ko dégg su ma la ko waxul doo ko xam ndax jagsaaw dem fa tabax nañ ko yëpp te demuñu ci kenn yëkkatiwuñ kàddu kenn wax ña ko tabax nag
ay jaamu yàlla waaye waali moomu ba ma ko seetee 20 tonnes ciment la ma jox ak 500 000 francs gàmmu jagsaaw nag bu ne indi na ko fa tabaarakallaahu muy xale bu baax di kenn ci man waaw ba bërki dem ba conférence bi ñuy def Dakar pour Cheikh Al Hadj Abbas 1 million la kiti binduñu carte joxewu ma kenn carte loolu yëpp ci lañ financé muy kenn yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla taxawaay yow it yal na la yàlla taxaw sa taxawaay ci kër gi sa taxawaay ci diine ji sa taxawaay ci lépp rek macha allah lii suñu tiitar la ñun suñu sañoon duñu wax fen lu dul fu mel ni yéen wala asfiyaay wala malikiya ndax xam nañ ku nekk nag fonkal ñëpp waaye nag al axrabul awla jegeñ am na waaye gën a jegeñ am na te yéen a gën a jegeñ nag kon ñu ngi ñaanal tamit njaboot yëpp sëriñ Moustapha bu sëriñ bu Amin ci taxawaayam wuutu ñëpp nag wuutu ay baayam ñëpp bàyyi ko ci ay magam fa tabarakallahu taxaw di ñaanal ñëpp yàlla di leen yëgal tamit gàmmu Cheikh Mouhamadul Mansour Dabakh incha allah samedi bii di ñëw ci Sacré Cœur moom cër boobu la ko yàlla téye ak gàmmu Pikine bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mansour borom daara ji le 13 la dafa tombé bés yi gàmmu Ndar tamit le 27 la mais incha allah ñu ngi leen koy yëgal ñëpp teew moom daal nañu àndandoo li fi mag ñi bàyyi ku ci sax am yàlla ku ko fi bàyyi nag di nga mere ku la deful dara defe ne dañ la tooñ te kenn tooñu la yaa tooñ yaa bàyyi solol ku fi bàyyi solol nag di nga dem loolu jàmbur fekk borom toog ca ngeen baal ñu xaq wasalaamaaleykum wa rahmatullah